Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Alaaji Ahmed Aidara. Bismillah lu yàgg daal dëgg la. Tribune yéene kaay ne en tout cas Magal Touba gi day téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benneelu édition maa ngi nii lée maa la ko 126e édition du Grand Magal. Allahu akbar dama ne la suba day waaw Touba ci boppam dinañu màggal nag Bamba mi lée ku sell kii Bamba la saint turam dëgg daal Ahmad ibn Muhammad ibn Abiballah ñu naan ko Xaadimu Rasul mi lée ci wàllum arab waaw mooy jëwriñu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéene kaay gi ne jàpp leen ne day tey nag ma wax leen ci ay doom ak i sëti Serigne Touba yi lée Serigne Abdou Karim day nekkul ku ñuy présenté ci biir réew mi de déedéet wàccee na boppam suufeel na boppam sawar lool ci néew ju doole ya Serigne Abdou Ahad Mbacké ku dëggu kaa ngi noonu naka Serigne Abdou Khadr Mbacké imam de imam Direct News de lu mooy benn fan nag moo dox suñu diggante ak màggal gu ma googee waaw foo sànni mbattu de mu takk dama ne loolu ci tolloo junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay doomu aadama waaw tegagum nañ leen loxo de benn doomu aadama moo ca ñàkk gu mbakkanam ca kaw tali ba inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bërëb yi nga xam ne nit ñaa nga riir wu tali fa day jumaa ju mag jala bërëbu Serigne Touba ay nu rahmati daaray kaamil ak yeneen ak yeneen sax yéene kaay Pape Jogoy Faye bi de demal baq ya sëg ya armeel ya waaw yu Touba yooyee foofu nag mooy bërëb boo xam ne day ñi làqu ñooy yëngal ñiy dund enquête yéene kaay ne en tout cas édition màggal gi la day waaw mooy mën na koog mënu ko la màggal des défis ci jamonoy corona ji la ndox manqué na Touba lool jafe-jafe la fa de machine yee indi ndox ma tamit day màgget gi nga xam ne kon màgget na ko ak fii doo ndox ma nga xam ne kon day senn na kon ca matériel yaa yooyee lañ jëm baaraamu tuuma de source aane ñàkkum ndox mi day ci ñu naan suba la màggal gi waaw ofoor jëm nañu baaraamu tuuba waa Touba ca kanam maa la ko wax jëm nañ leen baaraamu tuuma de ñoom waa Touba ca kanam looloo tax nag ba waa Touba ca kanam tamit mer nañ bay bëggal dee daal di nañ koy weddi kon ma tëdd ca suuf laa la wax honorable député Cheikh Mbacké Bara Dolly nee na luy njiig nguuru compal gay njaak nguuru Macky Sall gi la de lépp Macky Sall la réew mi ko tijéene màggal Touba googee waaw lu tolloo junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay doomu aadama kon tegagum nañ loxo ñaari junni ak juróomi téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay police de mobilisé nañ leen grand place de en tout cas ay da jàlloog ay cantakonom day waaw nee nañ leen yëm leen seen kër doog leen seen kër leesi ko yéene kaay ne dëgg la jabaru Cheikh Béthio Thioune ba woon day wañ nañu loxoom na ci màggal Touba gi lée ne ko na fat na tëju de 8 kilos ay da jàllo mi lée nee nañ ko du doon fii waaw parce que préfet bu Mbour boobee nee na li muy ragal daal mooy ñoom ay da jàllo ñu rax leen wàllum infiltration sabotage am ca mbir ma xeexoo tamit am ca seenuk biir moo taxit ndajama dañu koy tere togg yéen yi waañ yooyee ñu doon def di togg dañ koy tere baas yi def ay tànt dañ koy tere ba fu ay oto di taxaw ay parking ak yooyee dañ koy tere musique ba haut-parleur yi mbir ma dolle ca kaw dañu koy tere yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne moom soxna Aïda Diallo day waaw mujj naa séedoog nagam ya ak ndugam ya yooyee ak taalibeem yo ne leen nag màggal leen seen kër ca jamono jooje am satu sow si di bee ci réew mi quotidien waaw nee na nag mbas mi daal nii nga xam ne noonee la wàcce taxawaay sëñ Mountakha tamit day nit ñi rafetlu nañu ko lool journal bi nag laaj na kon am satu sow si di bee ne ko ndax da ngaa am ay problème ak Macky Sall ba léegi ni lée mu ne leen bi fi Abdou Diouf nekkee bi fi Abdoulaye Wade nekkee ba Macky Sall ni mu fi nekkee ni lée man am satu sow si di bee waaw saa yi bu dara def sur lu dul wax dëgg dama koy wax ba tax na ma leen di xamal ne nekkuñu ay noon de ak Macky déet libération yi ne kay ne noonoo ga kay ma nga ca biir magistrature ba laa la wax maar di taali Souleymane Teliko yëkkati na Alioune Niane magistrat ba ca kaw te ko ca kaw suuf maar di taali parce que Alioune Niane mi ne kon dafa jàpp ne xaritam doomu ndeyam di Souleymane Teliko kon daa juum daa def ab faute Souleymane Teliko ne ko ni ngay xaritoog doomu ndeyoo de xoromu na yow Alioune Niane di jouer ay rôle yu dégueulasse yu salte naan doomu ndey xarit réew mi ko tijéene coowal Souleymane Teliko moomee opposition ba dugg nañ ca dee waaw parce que front de résistance bi ci laas nee nañ Souleymane Teliko la ñu àndal ca coow la de waaw parce que ministre de la justice nag war naa dakal xoq talaata beeg tii talaata bi lee tribune yéene kaay ne Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne moo war a coow la day waaw Souleymane Teliko la àndal ba muy neex ñaf le quotidien yéene kaay ne agression nag am na ca consulat au Sénégal ba nekk ca Paris wàllum banditisme kay moo fa am laa la wax parce que madame Oumou Goloko nee na daa ñëwoon di jël si carte d'identité day ñu ne ko carte d'identité ba daa réer xaw ma nekk feeg yooyu ñang-ñang patiti patata waaw ne ko nag da ngay joxe xaalis nangam mu génnee joxe euro gannaaw ga carte d'identité ba sax mu ji feeñ mbir ma sotti mu ne waa léegi xaalis ma joxe nii jox leen ma ko waa consulat ba bañ jëkkër ji dee lii nag sàcc la benn gendarme ak i ñoñam nee na jël jëkkëram joojee dugal ko ci néeg joor koy kurpeñ ba daal di koy gaañ yéene kaay ma jamal jàngi ne moo taxee ministre affaires étrangères sénégalais de l'extérieur Amadou Ba waaw yónnee na fa ab mission te nee nañu nag enquête boobee na gaaw
waaw lii Abdoulaye Xuma bëgg mu gaaw day mooy Mariama Sarr na fa jugee ubbil évidence seen kay Abdoulaye Xuma nee na yéen waa Kaolack Saloum yi laay waxal de bu leen xaar sax élection locale yi di jot laa la wax juróom benn junni ci ay signature la bëgg pétition ngir ñu indi ab délégation spéciale kon ci mairie bu Kaolack bi la ngir ñu jëlee fi ñi fi nekk laa la wax Abdoulaye Xuma ne maa leen wax lii Dakar Times de empreinte obligataire bi nga xam ne moom la port autonome de Dakar bëgg waaw bayeer yaa ngay buuxante de kër gi nga xam ne kon Aboubacar Sadikh Bèye moo ko jiite di port lu tolloo juróom benn fukk ci ay milliards la ñu soxla dama ne la bayeer yaa ngay buuxante libération yi ne kaa ne tabaxu centrale 300 mégawatts waaw privé sénégalais day dugal nañ ci ñaari téeméer ak ñaar fukk ci ay milliards la ilaha illallah dama ne la Khadim Ba Abdoulaye Dia Moustapha Ndiaye Harona Dia waaw yéenu nañu projet ba Samuel Ahmed Sarr waaw nee nañu ne waxuñu la mode fast track de waaw hyper fast track Samuel Sarr ne lu tolloog ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar la ñu am ci Coris Bank ci juróom-ñaari fan Samuel Sarr ne ab centrale la woo xam ne sénégalais yi ñoo ko defar ngir Sénégal source ané waaye corona ji nga xam ne kon dafa dugg yenn ci suñuy jour waaw kumba am ndey kumba amul ndey day le président Augustin Senghor def ci wàllum football bi la ak président Macky Sall kay waaw parce que bi Sadio Mané kon amee corona ja day moom président Augustin Senghor ak président Macky Sall ku ci nekk bind nga di ko masawu yooyee Augustin ba mu defee te Diao Baldé tamit am corona masawu ko journaliste yi wax Augustin Senghor ci la profito daal di rectifier erreur ba président Macky Sall ngi nii di masawu kon Sadio Mané te masawul Diao Baldé Keita waaye del xool léegi mu modifié ko Gaston Mbengue de modifié na lambam ja dem naa ca lamb ja les ko yéene ka ne Gaston Mbengue de tëgg na diggante Balla Gaye ak Bombardier maa la ko wax yekk na lu mel ni xeme Gris Bordeaux te nee na dana ko yónnee huissier ngir mu delloo ko 10 millions laa la wax source aané xanaa xamoo leen ne Gaston Mbengue mi lee waaw ma ngay waaj combat Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène combat yi moom mujj naa taxar naa si di waaye combat yi nag du ñu taxar naa see ba gën a taxar naa si suñu pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.